yu wala machine wa bi mu génnee bànneex waralu ko maanaam dafa xool benn yoon rek mu génn wala sax la ko génne sax du bànneex kon boobaa du waral fay. bokk na ci yaakaar duñu waral fay mooy nit ki maanaam di dox si yoon pënu yoon bi di ko dugg ci gémmiñam wala si ay bakkanam wala sax kuy liggéey ci lu mel ne wal poussière bay dugg ci bakkanam yooyu yëpp du waral fay moom it. kon daal yi waral fay ba ci jiitu mooy nit ki socc bu tooy ndox ma dugg ci gémmiñam jàll ba ci bëleem wala mu galax ndiku mu jàll wala mu sikki sàkk ba xam fajar fenk na wala mu sikki sàkk ba xam dog jot na wala mu dog ci koolu ngàtt nga te tey ko wala mës yu génne wala wàccu wala mën yu te ànd ak bànneex ba ko baaxoo génne. waaye bu fekkee maam mën yu ma génn te ànd ak bànneex wala maam daa xool benn yoon rek mu génn kon boo du waral fay. ñu ñëw ci nga xam ne day waral fay ak kafaara nga xam ne nit ki maanaam day fay bis ba noppi am beneen alamaan bu tegu ci kawam yooyu nag juróom la. ba ca jiitu mooy nit ki yéene ji mu yéene woon maanaam yéene ji mu yéene woon koor gi mu bàyyi ko maanaam bàyyi yéene ja ci bëccëgu weeru koor maanaam bu ko defoon si guddi gi nag te fajal fenk guddi mën naa yeesalaa yéene ja maanaam bu fekkee nit ki daa yëkkati yéene kooram ci guddi te fajal fenk guddi mën naa yeesalaa yéene ja waaye fekkee da kaa def ci bëccëgu weeru koor nag moom te tey ko bu boobaa kon du fay bis bi rek yem ca waaye ana alamaan di ko ca war dinañ ko wax léegi. ba tey maa nit ki bu lekkee ci bëccëgu weeru koor te tay ko maa nit ki lekk ci bëccëgu weeru koor te tay ko wala mu naan te jaaree naa nga ci gémmiñam moo xam lam naan ndox la wala soow wala lu ma doon rek def ko te tay ko moom it day waral fay ak kafaara. ba tey maa nit ki ma am jaxasoo ci bëccëgu weeru koor wala mu génn mën yu te jublu ko ba tey moom day waral fay ak kafaara. bu fekkee naan gi ñu waxoon léegi nag maam bu fekkee ndox ma maam jaariwu ci gémmiñam daa jaari ci lu mel ne ay bakkanam wala ay noppam doonte moo ko tey sax loolu moom du waral kafaara fay rek lay waral waaye bala moo mën a kafaara mooy mu jaaree ko ci gémmiñam te tey ko loolu mooy waral kafaara. mu ne bu fekkee xeeti kafaara yi nag ñett la benn bi sax mën nañ ni amatut muy goreel ab jaam kon mën nañ ñaari rek moo fi des ba jiitu mooy woor ñaari weer yu toftaloo bu fekkee nit ki daa woor ci dafa dog benn fan ci bëccëgu weeru koor te tey ko maanaam kafaara ga mooy mu woor ñaari weer ñu toftaloo te ñaari weer bu ko wooroon ba mu des benn fan sax mu dog ko te tey ko teewul benn gànt da koy tàmbaliwaat. ba tey bu fekkoon daa dog ñaari fan tamit ci bis bi te tey ko ci weeru boog te tey ko kon bu waa ñeenti weer nga xam ne bis bu ne boo ko dogee te tey ko rek boo wooroon boo dogoon ñetti fan te tey ko kon boo da ngay woor juróom-benni weer juróom-benni weer. ba ca topp mooy gore leleel juróom-benn fukki miskin maanaam xool juróom-benn fukki miskin nga jox leen lu tolloo ab liibar kenn ku ne ci ñoom. ñu ci nga xam ne maanaam day waral lele maanaam nga xam nit ki buy fay du fay rek yem ca waaye day fay amaat jeneen alamaan juñ ko teg lu mel ni koo xam ne dafa amoon bor ci weeru koor wii di jàll fayu ko ba weeru koor wi ñëwaat te amul benn ngànt feebarut tukkiwutoon amul benn ngànt bu ko teree fay kooram googa ba weer wi ñëwaat kon boobaa buy fay bor boobu mu amoon du fay rek yem ca waaye bis bu set buy fay day génn waale lu tolloog liibar tamit jox ko loolu moom dafa wal ci moom. ba tey ka xam dafay day nàmpal jigéen di am doom di ko nàmpal te ragal na ne bu wooree gone gi nàmpal loru te amul lu mu ko fayalee nàmp wala xale bi sax nanguwut ku dul moom maa am lu mu ko fayalee waaye xale bi nanguwut ku dul moom kon kooku tamit buy fay day joxwaale li ñuy wax day lelewaale maam bu fayee ba ngoon jot génne tolloog liibar jox ko miskin wala faqir. bu fekkee nga xam ne daa màggat nag ba nga xam ne mënta woor moom nga xam ne moom ay atam dem na ba nga xam ne moytu ko mu woor koo moom dañuy sopp ci moom mu def ko maanaam warul ci moom waaye luñ sopp la ci moom. bu fekkee nga xam dafa am mar wax ne yaa sumb moo ko bindee nga xam ne mënta woor benn yoon maanaam du jamono tàngoor du jamono seddaay bu fekkee koo xam ne yaa sumb moo ko nattoo moom jamono tàngoor mënu koo woor ndax aw maram bu fekkee jamono sedd mën na kaa woor mën naa bàyyi ba sedd bi ñëw mu woor ko waaye fekk maanaam yaa suma ni mu ko nattoo feebar na feebar boo xam ne mënta woor jenn jamono nga xam ne kon koor wàcc na ko daa waxoon nañ ci sart yi tax mu war la mooy nit ki am kàttan mën a woor kooku nag ginnaaw amul kàttan mën a ko yaa suma wàccal na ko
kon tamit sopp nañ ci moom bu weeru koor bu ñëwee bis bu set mu génne lu tollu mudd joxe ko moom it moo ki màggat dañ ko sopp ci ñoom. waaye ki nga xam dafa yeexe woon a fay boru koor wala kiy nàmpal moom ñaar ñun daa war ci ñoom waaye bu fekkee ñaar ñi ñu mujjee wax am màggat wala ko am feebaru man ñun moom dañ koo sopp ci ñoom rek. mu ne ba tey maan dagan na ci ku woor nga xam dafa amee mal ba tey moom it nga xam ne yeesu moom moo ko na too dagan na ci moom maam mu galaxndiku ngir tooyal gémmiñam ngir lori mal ji wàññeeku. ba tey li ñuy wax nàmpatal maa ko wax ne deret daa dee ci biir yaramam bu fekkee am na ak wér taw leer na ko bu ko defee maam du tax mu dog kooram gi maam moom bu nàmpataloo génn deret ji nekk ci moom du tax kooram gi dog kon bu waa dagan na ci moom. waaye fekkee maam bu ko defee leer na ko ne du amatu kàttan ni mën a àggale kooram waaw du ko sañ. bu fekkee daa feebar wala sax leer na ko ne deret ji nekk ci yaramam bu ko dindee du amatu kàttan mën a woor boo dañ koy sib. ba tey bokk nañ ci sib ci weeru koor maa nit ki di mos dara di xool ba xam saf na xolam wala suukar xeet yooyu maa woor ba noppi di ñam aw ñam ba xam saf na dara waaw wala déet boo ko jaaralee moom day waral fay waaye fekkee maam ñam ko yàbbiwaat ko rek lañ cay moytu mooy nit ki jàllale ko waaye fekkee maam jàllut loolu dañ koy sib rek yem ci. waaye maa nit ki woor di dugg ci li mel ne ay piscine dis maa woor ba noppi nekk foo xam ne ndox ma mën naa jaar say biir bakkan wala say biir di nopp dugg sa biir loolu tamit dañ koy sib. wala maa nit ki woor di def yi ñu jiital njëkk maam di woor du xool jigéen di bànneex ci moom wala fóonante yooyu yëpp dañ koo sib ci weeru koor. bokkoon na ci yaa xam ne maam sopp nañ ko ci weeru koor nag ba ñu jiitu mooy di ci jàng alxuraan lu bari ndax yàlla suñu borom wax nañ ci alxuraan sahru ramadan la si unsila fihi alxuraan kon bokk nañ ci sopp ci weeru koor maa nit ki di ci bëral lu muy jàng alxuraan. ba tey maa di ci naafila comme niñ koy defee ci weeru koor naafila yi nga di ko teew bu baax a baax. ba tey maan di si bëri loolu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak di ci tudd yàlla. ba tey di si bëri looy saraxe wala ngay dimbali say mbokki julli yi nga xam ne maa xëy na bu ñu wooree ba ngoon jot xëy na am ndogu dana leen jafe nga di leen dimbale sa alal ngir jëm yàlla yooyu yëpp bokk na ci nga xam ne dañ ko sopp ci weeru koor. ni nga koy tàmbalee ci bu weeru koor bi jotee tamit lu koor gi di gën a dem rek da nga war a gën a yokk sa pëseef waaye waroo ko gën a wàññi maanaam bu koor gi tàmbali nga tàmbali naafile yi wala nga tàmbali lu baax ci koor gi di gën a dem nga di ko wàññi ndax koor gi lu muy gën a dem rek ginnaaw xëy na bu jeexee xam nga baax na déwén dana la fekkaat waaw wala déet ndax am ñu fekke woon kooru daaw ga te xëy na kooru leen gi fekku leen fi wala bu leen fekkee tamit yaa su ma doon teg na leen ngànt ba mënuñ koo woor kon lu koor gi nga fekkee rek nag sa góorgóorlu jàpp na yow lépp loo ci amul rek doo ko amati ci lu baax. kon bu ko defee loolu lañ fàgg woon xëy na lépp loo xam ne léegi ci rek ci ñàkk xam-xam ki doon wax la xëy na tamit gars yi jàppoon nañ ne man mi ñu ko jox am naa xam-xam bi waaye demeewul noonu ñu ngi jégalu bu baax a baax donc lépp loo xam ne jub na ci rek ñu santee ko yàlla lépp loo xam ne dëng na ci rek ñu ngi koy tuub di ko jégalu bu baax a baax donc yàlla suñu borom yàlla nañu yàlla may ñu fekkee ay koori koor yàlla suñu borom may ñu mën koo woor te lépp lu ñu ci def yàlla suñu borom nangul ñu ko barke borom Tuuba.